Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. man bi may wax ci prison yi ça fait 10 ans maa ngi wax anytime ci ay janjagaan la ñuy añee xam nga cere ju bëri sax ak gonóor yàgg naa ko wax ci samay sound ci intro sound bi maa ngi ciy wax Macky Sall ni ko Sénégal yoruñu ay prison ay maison d'esclave lañ foog ñoom ñu xam ni ñoom ay employé lañ muy état bi ñu xam ne ay employé peuple bi lañ parce que dañu fay teg pour ñu liggéeyal ñu ko dama ni la man Lañ Star aka Soldaaru Baye maa ni la sunu liñ la dénk liñ leen dénk yéen état bi yëpp muy président woo muy premier ministre yëpp lañ si yemale laa leex ni lañ ji taxawee di menacer peuple naan bu ko kenn laajati lii si lii bu ko kenn laajati laa si lam dañ la koy laaj mu neex mu naqari soo ko bëggul wàccal. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.